asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di baax di leen ziar waaye yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah dalee nag jàmm ci seen programme bi nga xam ni dina leen ko faral di defal sax am na benn astuce boo xam ne ci yaakaar nañ ni gars ñi mën nañ ko jëriñoo ñu ni ci benn leeral bu yaatoo tey ji rek dafa am benn astuce boo xam ne si bu am solo la boo xam ni moom lañ leen bëgg a indil bu am solo trop nag di la ñaan nag nga teewlu vidéo bi ba mu jeex bu ko defee nga partagé ko ak képp ko yaakaar ni war na ko mën a jëriñ rek nga partagé ko ak ñun ñu ñaan aussi ngeen di continuer di abonné di liker di aimer ko commenter voilà vidéo bi ñu bëgg a def tey mi ngi aju ci originalité téléphone maanaam xam nga comme léegi jëflante téléphone yi dafa bëri da ngay jël téléphone dugal fii yor téléphone ba yàgg neexatu la nga changé ko kee jox la nga jox ko dolli ko xaalis wala mu dolli la moo xam daal wante changement téléphone yi daal gën ngaa gàttal daal soppi gi ñu soppi téléphone yi dafa bëri léeg-léeg am na ñoo xam ne si da nga leen di gis pour ñu yor téléphone lu mat 1 an rek duñ ko mën bu ñu yoree téléphone ay weer rek dañ koy bëgg a soppi bu ko defee wut occasion wala ñu wut benn boo xam ne si bu bees la tey nag vidéo bi ñu bëgg a def mooy su fekkee yàlla dafa dogal nga jënd téléphone nga bëgg a jënd téléphone moo xam muy occasion moo xam bu bees nga bëgg a xool ba xam ndax téléphone bi original la wala du original test bi ma lay wax nii nag test bu wóor la boo xam ne si nekkul test nekkul test com nekkul test boo xam ne si bu ay test làmbatu la test bu wóor la boo xam ni saa boo ko testé ci téléphone ba mu génnee li ma lay woon nii ne la wóor nañ ne lii téléphone original la su génnee safaan bi tam ne la wóor nañ ne lii téléphone njogaan la faux la copie la donc léegi duñ def lu dul attaqué ñaari téléphones yi bu ko defee dañuy njëkkee bi nga xam ne si mooy téléphone bi nga xam ne nekkul téléphone original ñu won leen ko ñu won leen fan ngay jaare ba découvrir yan signe ñooy génn ba nga xam ni li ne nekkul téléphone original waaye ñu dem boo dikkee Play Store soo ñëwee téléphone da ngay ñëw Play Store boo dikkee Play Store xaaral ma subi ko tuuti ma xaw a ñëw boo dikkee Play Store da ngay dikk ci logo bi boo dikkee ci logo bi nga ñëw ci fiñ bind paramètre fii nii nga ñëw ci paramètre boo dikkee paramètre da ngay ñëw ba fi ñu bind à propos fii nii fi ñu bind à propos nga cliquer ci kaw boo cliquer ci kawam am na téléphone yoo xam ne da ngay cliquer rek ñu ubbi la feneen am yoo xam ne da ngay cliquer phase bi dañ mu dugalal ci beneen phase am na boo xam ne da ngay cliquer flèche bii nii bii day jëm suuf boo cliquer day jëm kaw li flèche bi ëmboon daal di wàcc ci suuf léegi da ngay défiler ba ci suuf boo défiler ba ci suuf fii saa boo dikkee fii nii ci téléphone fii nii wala mi ngi nii saa boo dikkee téléphone nga dikki fii ñu bindal la l'appareil n'est pas certifié wala non certifié moo lay xamal ni la téléphone bi nekkul original téléphone fii nii appareil n'est pas certifié defe naa yaa ngi koy gis bu baax a baax appareil n'est pas certifié ji nii téléphone boo ko mën di gis xamal ni nekkul original téléphone boo ko mën di gis xamal ni bëri na ay fonctionnalités yoo xam ne si ay application yoo xam ne si du compatible ak moom te day faral di bëri ay banga day gaaw a diis parce que système bi moo dul dëgër li koy troubler day yomb application bu xaw a diis rek bu ci duggee day tàmbale nekk di planqué ka nekk di yàqaka dina laaj ay espace bu xat ak yooyu noonu fekk ni defagul dara presque waaye daal ba mën nañ ko répété waat soo duggee Play Store da ngay ñëw ci logo bi boo cliquer ci logo bi nga ñëw fii ñu bind paramètre boo dikkee fi ñu bind paramètre boo cliquer ci kaw nga ñëw ba fi ñu bind à propos de flèche bi boo cliquer flèche bi fare kaw nga ñëw défiler ba fii ñu bind certificat Play Protect léegi appareil yi n'est pas certifié mooy appareil bi du original appareil bi ak njogaan la copie la voilà léegi comme xam nga ni appareil bi copie la
yaa ngi ko doon bëgg a jënd nga dugg fii nii xool appareil bi ñu wax la lii delloo appareil bi ndànk waa ji la ko doon bëgg a jaay nga xamal ko ni ko sa waay appareil bii de baal ma seeti beneen rek su fekkee bëggoo ko wax dara lu ko naqari. voilà léegi ñu ñëw ci appareil original bi boo dikkee ci appareil original bi da ngay ñëw Play Store moom it nga ñëw ci barre de recherche ci kii bi ci logo bi boo dikkee ci logo bi même démarche la nga ñëw ci paramètre boo dikkee paramètre nga ñëw à propos de boo dikkee à propos de nga yéeg boo yéegee moom it gis nga appareil est certifié mooy appareil bi original la attan na kem capacité am rek attan na ko capacité bu ñu la ci defal rek moo nekk ci biir original appareil la daal mi ngi nii appareil certifié yaakaar naa yaa ngi koy seetlu bu baax a baax su fekkee di original non certifié la def bële yaa ngi gisoon ni non certifié la def bii def certifié xaaral ma méngal leen ba nga gën a comprendre voilà bu gis nga bii mooy appareil yi nekkul original bii mooy appareil original bi certifié non certifié yaa ngi gis appareil certifié bii nii bu ñuul bi mooy téléphone original bi appareil non certifié ji nii mooy téléphone bi dul original kon nga xàmmee ko noonu bépp téléphone boo taxaw pour jënd ko wala nga di ko jëndal sa mbokk te nga am ci ay doute naan ndax copie la ak original la ak nangam la ak kii jaaral fi ma la wax rek boo dikkee ba fii nii di nga xàmmee téléphone ba xam original la wala du original su melee nii appareil est certifié di nga xam ni téléphone bi original la bu defee ni appareil n'est pas certifié di nga xam ni téléphone bi du original nga di ko fa ñukk voilà yaakaar naa loolu moo nekkoon li nga xam ni mooy vidéo bi dañ leen bëgg a indil tey muy affaire bu am solo boo xam ne si su fekkee jàpp nga ni amal na la tuuti njariñ nga partagé ko ak say mbokk képp koo xam rek nga partagé ko ak moom parce que affaire bu am solo la nag quoi bu téléphone original am na yeneen test yoo xam ne si dafa amul performance quoi dafa kiiwul dafa amul efficacité léeg-léeg mu baax léeg-léeg du baax te téléphone yi mu dul dox moo mais bii moom vraiment moom test bu jaar yoon la bu am solo la boo xam ne si bépp appareil bu la wan lii la xamal ni original la bu la ko wóorul xamal ni du original voilà kon loolu moo nekkoon vidéo bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen kiy topp asalaamaaleykum